asalaamaaleykum mbokk yi teel a dibéer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci Zul Qa'da muy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci dibéer ji rafet na li ñu ciy traité ak wàccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo ñaanu bis bi yow yàlla na nga rafetal sunu mujj ci mboolem mbir yi yàlla na nga nu xettali ci gàccey àddina ak mbugulum alaxira allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xisi dunya wa adabi al axira allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xisi dunya wa adabi al axira xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee terutel weeru tabaski te kenn ci yéen bëgg tabaski na téye kawaram ak wexam maanaam bu mu watu bu mu dagg ay wexam ba ren di am tabaskeem ba noppi xadis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida raaytum hilaala dil xijjati wa araada ahadukum an yudaxiya fal yumsik an sha'rihi wa asfaarihi rawaahu muslim waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h37 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar gee 20h48 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin